ça va naka moom. yaa ngi jàpp dama ñëw ba pare na. ça va dëgg la sa bopp pare taw la. baax na. naka moom. ça va bien. alhamdulilah alhamdulilah. naka mooy. yow moom mel na ni pare nga de ah. waaw yow sa bopp pare na. ndax yow sa bopp pare na. yow moom. voilà donc yow lii laa defaral ma. yow sa bos mi ngi nii. Abdou nag ñëwal nga ma. damaa nar a wàccee Pape Diouf ba zéro. yow kon Pape Diouf bi ngay préparé. Pape Diouf bi rek bi ay faux le 30. ba jënd nga sa ticket ba pare. non réservé naa mais amaguma ticket nag. man dama pare na maa sama ticket bi. Fatou ticket la woon ma xool Fatou kenn nga am ticket bi te waxoo ma dara pourtant lii daawoo ma ko def de lii rek le 30 amal sa ticket waaye man xaaral ma ñëw di jënd sama bopp ba pare doog a bu tàmpe Abdou mbaa sama ñëw pare na. yow moom xaw ma yow moom sa yére pare na bu yàgg. sa yére pare na bu yàgg. waaw Abdou lii lan la nii. xaw ma ku jooy yére waaye du doon. yu macha allah Abdou kontaanati naa sax dem jàkkaarloog Pape Diouf rek sunu kii daal di neex rëkkante ba mu neex grand théâtre laay dégg le 30 laay dégg de. waaw le 30 pour bu di fat si rek. kon moo xewle Pape Diouf. waaw waaw gis nga. Pape Diouf ni ma ko bëggee. loolu moom dañ siy dem ba jeex moom. waaw incha allah. koy yëgoo suñu xew bu rëy boobu. yow xoolal boo bëggee dem melal ni xoolal kii nga su may utaale tikki ci buru tam woo la. incha allah melal ni am nga ticket yow. yow tamit dafa def ma ni nam rek. Pape Diouf rek grand théâtre du yomb. gis nga. kaar rek laay wut def si suñu waa kër yëpp. ndax man bëgg gi ma bëgg Pape Diouf jour boobu dama koy gën a confirmer. est-ce que duma ànd ak yéen. bu la neexee jëlee sama numéro. jëlee sama numéro man moom du ma nangu ngeen yóbbee ma dara moom. damay bañ ñu def sa laaj ba. ñu ànd ak Abdou génération culture rek naru yomb moom. am na benn partie boo xamante ne day wax ne xaw ma yàlla suñu borom dafa. xam nga Pape Diouf dama koo bëgg sama biir xol nag. waaw yaa ma gën a xam. yàlla suñu borom dafa bind doomu aadama waaye yamalewu leen dafa may kilo tuuti kilo ne gàññu kilo yàmm ki dara loolu daal mbir yàlla lay bur yàlla mooy suñu borom. maa ngi tudd Assou Diagne mais Aïcha Diagne ñu may oowee. mi ngi waaj bu baax ndax lu mel ni Pape Diouf moom dara du yomb kon foog ñu waajal ko daal def lu rafet daal dem teew parce que moom lañ am waaw. partira et partira bi ma demee ñu may ma visa ñi foog ma dem liggéeyal ngir teral samay waajur bu ma ñëwee takk la. sama nijaay moo wax nijaay moo di lay sama nijaay moo wax nijaay moo di lay. Prince Art présente Goody Fancy avec Pape Diouf et la génération consciente. Oui, en toute complicité avec son public, Pape Diouf nee na dafay sargal Fancy man ak yéen te jamonoy Kokorikok jamonoy Ndaga Ndiaye Ali Seynabou Challenger jamonoy partira ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen li ngeen ko wan ca 12 mai 6 wan ko ca Bercy Rocky Mirokani lay doon layla le samedi 30 mars au Grand Théâtre National de Dakar man na ci sargal nag sama magu bopp ki ma bëgg ci biir xolam kookal la ñu ne ko Magnick Diop président MEDES borom corridor borom promo consulting ki réew mi nawloo ki àddina jox loxo nee na ma papul tiit de may sa mag te nee naa la waaw na sañ say génn ñu def ful bu doy waar riir wuti ci Grand Théâtre National de Dakar te wuré wa dem na kande bul dem baby bul dem entrée 10 000 VIP 20 000 infoline 77 182 20 82 ou le 78 535 18 90 ce samedi 30 mars Grand Théâtre National dina toj rajax